Dignité Family TV maison de production boo xam ne ay ndaw ñoo ko sos di ci def 100% cinéma. Yeah les gars, Dignité Family TV forever à vous. Cinéma 100% et tous les matières audiovisuelles en 100%. Allez les gars, boum. Déjà tey yow yaa ma yëkkati woon man sama tànk yi kenn warul ko dul yow Sina li ma bëgg daa am information bu baax bu ma bëgg a déglu bu ma leer nañ dama bëgg nga kaama gannaaw yow yaay kaawaate kaa rek ngay dox muy la cuku sama goro laa bëggoon nga wax ma ndax tànk bi mu ngi doxantu fii wala doxantu fii. Yaay boobu man li ngay wax comprendre ma ko de doxantu. waaw. waa Cuku de day doxantu di taxawaalu si mbedd yi rek. déjà at ma nga juddu daf juddu ci. waaw waxuma la doxantu boobu de dama bëgg xam ndax Cuku sama gor ndax day doxaan wala déet loolu laa bëgg nga leeral ma ko. neex nag yaa ngi aborté kaa bu garaaw man papa Cuku ñemewu maa dugg si ay mbiram de gis nga xiiram boobu day dóore. déjà xool ma fi Falipa nga jéego ñooy ngay waxal de ak man rek du la def dara avec man rek tout est possible du la def dara xaju garage day mbawte du màtte. man kooku ay mbiram bugguma see dugg de. du la def dara. yaa ko engagé. man mii maa ko res. waaw baax na. man mii maa ko res. du la def dara. man daal temps yi moom ak paa ñoxor ñuy jaar nii di ñàkk fayda ba bëgg a dee guddeeg bëccëg suba ngoon ñuy naan benn gel la ñuy seeti bu dëkk fii si côté bi nenne fii la dëkk si koñ bi. mu tudd na. xanaa nenne. kër ga. kër gii soriwul dara. cor ke jam man xamul naa ne bu ma yegsee ci yow information bi ma bëgg dinaa ko am. man daal wax naa la li ma lay wax de kooku day dóore daal. waaye gannaaw nag leer na ma nii yow comme wax nga ma rek li ci des maa koy gérer man xamoon naa bu ma yegsee ci yow kaa bu ma soxla dinaa ko am. waaye day dóore de. dama ni la kaa bi ma bëggoon a am naa ko ci yow ndax xamoon naa ne man bu ma yegsee rek dinaa am kaa comme am naa kaa bi ma bëggoon a am information bi rek li ci des falaaw. man daal maa ngi ñëw dem tonton ñoxor laa doon seet te nekk fi baax na man maa ngi ñëw dem. nuyul ma mbay waaxaw yaa fi dikkoon xamoon naa ne bu ma dikkee ci yow information bi ma bëgg dinaa ko am. daa fexe ba bu ma si feeñ. dafa musóor gi di mel ni njogum nii xamoon naa ne bu ma ñëwee ci yow naa am information bi ma bëgg a am ñoom nag fii lañ may fekk. sama rakk ji mu ngi nelaw waay. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatu alaika. Ayo coba lalo aja. Udah warna. Ini kita hari ini joy. Udah naik joy jam deh. Cuk,
looy jooy. wallaay xanaa xel bu sori rek. kon de sa xel kon day sori. waaye dama doon woy daf ma dugg ça me rappelle des choses ay souvenirs la muy fàttali macha allah yow sa baat bi neex na tu as belle voix hein non sa voix bi dafa neex kon daa neex nii. non macha allah dafa neex. merci. waaye yow ba tax doo génne ay son yooyu noonu di xaw ma ni ñu koy waxatee noonu sama jàngu soro. pourtant maa ngi ci benn kii sax de benn label ñu woowee kii Dignité Famille. label ñoom ñoo nekk si bopp koñ bi fii. Dignité Famille. waaw pourtant Dignité Famille xam naa ko. naa dañuy def yu baax. maa koy dégg xam naa ko. tourné ay kii yu baax. waaye nag kaay ma wax la leen nag yii label yi dafa tere station de. ñu si jub bëriwul de. ñi ne moom macha allah moom ñii moom. jub nañ tey nañ dañuy defarul baaxul waaye Dignité Famille bi ma gis. teg ci sérieux. waaye nekkuñu fa di chantage nit ñi yooyu noonu. chantage. man du dëgg fa neex yàlla moom mosuñu ma proposé genre wax dëgg fa neex yàlla. c'est que dafa bëri nag ñëwee daal. liggéey boo paree ñu fay la sa xaalis nga dem. c'est sûr. c'est certain. Ah oui, sama gars yi, n'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne YouTube Dignité Family. à base am solo. Oui. mooy nañu xaar ci plateforme yi. Inch'Allah. ñoo ngi TikTok. kale leen ko. Instagram. ñoo ngi YouTube. Yes. Facebook. Yes. sur toutes les plateformes. Bien na. xaar leen ñu gars yi. Merci beaucoup à vous. am solo la fa xale yi di dem.